bu sifflé. Modou bu ko gëddee Siteu du arrière day bagaar ak moom même bu dee 25 secondes dina ko bagaar ak moom. sampu jaaga ba. sampu jaaga bu du yàgg nag ndax du saxul. jaaga bu saxul ay mbokkam duñ ko digal mu taxaw di xeex ak moom. bu sampu jaaga bu wuree Siteu dafa war a xeex bi wala. dégg nga li ma la wax Siteu du ko dëggal. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xam ne yéenay saxoo di topp seen chaîne bi di Xel Mu Sell TV comme ni ñu ko daan defee rek si jotaayu làmb tey dañoo déplacé wu ñëw bu diwaanu Malika yaakaar naa ne ki ñu seet si nekkatul koo xam ne tey dañ koy présenté ci làmb muy Leuz tey bu waxee si làmb woon na cee mën a wax ndax tey yaakaar naa ne champion yi yàgg àndal bëri na ku yàgg ñëw Pikine mbooloo yàgg ngaa xam ki nga xam ne tey mooy Leuz li ko dalee si ay ñoom Cet ay ñoom Tonnerre ñooñu ñëpp mu nekkoon seen keppaar tey nag mu bàyyi làmb nekk fii tey si diwaanu Malika tey ñu seet si ko nag fas yéene am ak moom waxtaan ci combat yi nga xam ne tey moo jëm suñu kanam rawatina combat bi nga xam ne fi mu toll nii moo gën a nekk actualité muy combat bi nga xam ne moo dox si diggante Siteu la Tarkinda doon gomay jàmm gën gi ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo tey nag ñu seet si Leuz fas yéene am ak moom waxtaan ci combat boobu gars yi balaa mooy sori dama koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet yi nga xam ne ñooy saxoo di topp seen chaîne bi di Xel Mu Sell TV Leuz maa ngi lay ziar. ñu ngi delloo ziar bàcc ma Samba di ziar ñëpp di ziar ñëpp di nuyu sa kii bi site bi Xel Mu Sell TV waaw la jox sa wàccuwaay bu baax di kontaan ci déplacement bi nga def ak dérangement bi di bëgg nag sama gars yi ñi ma toogal nii muy Cheikh bu Marle moom borom Géejawaay Ndom sama gaañ la kii moom sama champion bu ndaw la dëgg la mooy ndoxu dex waaw incha allah mu nekk ci bis nag ñu koy waajal waaw loolu am na solo aja tey su ma la doon laaj Leuz kan mooy Leuz Leuz de benn waaye bu xeebu la rek waaw di taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim judo Parcelles yaroo diggante Pikine ak Kër Moussa dëgg la Leuz yan champion da doon àndal ba tey bu waxee ci làmb ñëpp dégg ko bëri na naa ne lii ma lay wax nii lii Cek moo ma ko def Cek moo ma def lii Cobra du génn ca woowu ma maa koy féete droite man du ma ànd ak mbër mukk kenn di ko tëkk wala ngay egsi waaw Tonnerre kon daal Leuz si keppaa googu la mandé bëre Boy Niang men bu Pikine waaw ma jógee Pikine mbooloo école lu déggoo laa dem Boy Niang noonu Ama Baldé noonu Tapha Tine noonu dëgg la waaw loolu la képp koo xamante ni ko Aliya Pikine bi nga nekk ba ci champion yi ndaw yu doog a jóg muy Njaga Caam muy Jacob muy Poko mi ngay wax boo yëpp ñëpp sonal booy lañ ndeysaan waaw loolu am na solo Leuz boo waxee ci làmb boo nga mën a wax waaye Leuz axlu làmb dëgmal journée boo xam ne journée bu am solo la le 24 novembre Masuba woo ñu si muy drapeau Père Ba mu doon combat boo xam ne tey yaakaar naa ne Siteu la Tarkinda moo koy bëri ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo laataa mooy ñëw ci combat damay ñëw ci open press bi nga xam ne Siteu jëlee na ko jàmm gën yóbbu ko fi nga xam ne tey mooy Dionewar ba nga yëgee ni Siteu yóbbu na open press bi Dionewar ban jàngat nga ci am waaw boobu bi ma ko yëgee dama ko koy nangul ci sax nga nangul ko waaw dama ko koy nangul parce que fii ku ñeme dañ laa dee waaw ca nit loo gis mu am ko dafa ànd ak mbokkam dëgg la waaw moom fa mu am yaakaar muy Dionewar fa la dem ànd ak 22 îles yëpp ñu jàppale ko Sangomar muy ñoom nijaayam Yékini tout képp kuy séeréer jàppale ko mu am yaakaar waaye nag dafa am bis laataa ma naan dafa am bis damay ñëwaat ci open press bi nga xam ne Modou Xarañ Lo def na ko le 20 novembre bi ñu génn muy bëkki démb seetaan nga Siteu mu open press nga seetaan Modou Xarañ Lo mu open press ñu ñëw si côté état de forme yi ba nga lire état de forme yi ban jàngat nga ci am surtout ban jàngat état de forme yi ñoom ñaar ñëpp dañoo pare dëgg la kii pare na ci forme état physique bi pare na ci ngemb dëgg la Modou waxatuñ loolu dëgg la sant bi ñuy wax wàllum pare wala wàllum kii ci côté yalmin bi la ñuy wax mais Modou daa pare fépp open press bi boo xoolee amul changement dëgg la comme champion yi ñëw ñu def même moom changement amu ci dëgg la kon moom mi ngi am yaakaar ne fa mu tegoon tànkam fa la koy tegaat dëgg la mais nag làmb la mais Siteu dafa jël ki nga xam ne tey Modou Xarañ Lo ñu ne amul ci benn sens amul sens ci bëre bi amul sens ci xeex
ba nga ko déggee tey loolu lan la def. damaa bañ. li tax nga bañ ku mel ne Modou Xarañ Lo mi jàkkaarloo moom. waaw li tax parce nga bañ. que cooli mooy. kenn du Modou ci làmb moog àjjanaayam képp ku la ko yombal moo la ko xañ. la ilaha illallah. lu leer laa lay wax. nga ni ma. képp ku la ko yombal moo la ko xañ ndax Modou dafa jël ñaari boo yi gën a danger. fobeere leen. muy ñaari jànqal Pikine. kenn du Ama Baldé. tey Boy Niang numéro 2. kenn du Boy Niang takkusaanam beeg Balla Gaye le 1er janvier bi. la ilaha illallah. moom mooy borom 1er janvier 1er janvier bi moo ko réglé. hey. waaw kenn du fils de Dégol capacoli bi. bilaay doomu Dégol jëkk aana. waaw def si foofu kot mais dama lay wax ne la Modou. Modou dafa am combat. nit ñi nag xëy na supporter am wala yeneen gars yi mën nañ jàpp ne comme d'hab rek comme yeneen combat yi mais bii ak boobu bokkul. li tax ñi am différence. différence bi mooy. boo waroon jox 95% da nga ko jox Modou. dëgg la. ci Siteu li taxawloo combat bi. war na ko mën a may ndam. sa dégg nga ma. lan moo taxawloo combat bu mun kaa may ndam ci diggante moom Modou. chance. bu doon ne dañ ko teg ci làmb. yalmin bi bëriwul defugu fi lu war mu jër bëri Modou. dëgg la ci làmb. dëgg la defugu ko mais am na chance am na ñaan am na gétt comme moom ni nga ko waxee ci open presse bi dafa am gétt ba noppi am ginnaaw. ndax sens ak mystique doy na ci bis bi mu jëm ci diggante moom Modou ndax amul ay argument yoo xam ne war na ko indi ci diggante moom Modou. aka koo am sens daa ko aka koo am. yan argument la ñëwoon ma ci. est-ce que bu ma nee la Siteu mën naa daan Modou ci bëre di nga ma nangul. mun na koo daan ci bëre. waaw. dëgg la. kenn foogul. dóor mu daanu ñëpp nee nañ Modou mën na ko dóor mu daanu. Siteu mën na ko dóor mu daanu. dëgg la. bindal. dëgg la. waaw en tout cas coow li bu dee cadre victoire cadre lamb. man maa la wax Leuz. 50-50 ku ne mën naa daan morom. Leuz combat bu toll nii nga def ko 50-50 fi may dikkee tey boo indi woon Siteu ne kaay bëre Modou Xarañ Lo lan nga koy bëreloo en tant que chroniqueur. dama koy dégloo. da nga naan ko. dama koy xaarloo Modou du jëli. mais est-ce que du risque Modou bu décoller ñëw ci kaw Siteu. Modou du ma maamu ñëw de. Modou doo ma gisee lamb bu mu maamee ñëwul. day diri tànk wala di wax di ñëw. te mën naa la wax ne li ma lay wax nii. loolu la ko max di bëre loolu. muy lan. da nga gisaat combat ak Zarko. yóbbu combat ba làng. maa la wax lii. dinañ taxaw lu mat 1 minute. ku ne di balancer bindal ku ne di balancer. waaw kenn du ñëw. arbitre ñëw woote waat ñu jegele leen ñu def bu sifflé. Modou bu ko gëddee Siteu du arrière. day bagaar ak moom même bu dee 25 secondes dina ko bagaar ak moom. sampu jaaga ba. sampu jaaga bu du yàgg nag ndax du saxul. jaaga bu saxul ay mbokkam duñ ko digal mu taxaw di xeex ak moom. bu sampu jaaga ba wuree Siteu dafa war a xeex bi wala. déggoo li ma la wax Siteu du ko dëggal ay mbokkam duñ ko digal mu taxaw di benn teg Modou parce que amu ci chance. dëgg la xamul tax. waaw moom li indi Modou ak li ko yëkkati bokkul. dëgg la. dégg nga ma. man ngay dégg. waaw Modou nag lambam foofu la diggante boobu noonu. mën na fa am lu ko métti lool. lu leer laa lay wax. léegi bu Siteu waree xeex ba fan la war a àgg ci Modou. non Siteu bu day tëru xeex bi noonu day tëru mépp mel ni kuy xeex. Modou day def nam defoon ak Boy Niang. bu wàccee day jógaat. dëgg la gëmu ko bu wàccee. mo Boy Niang Modou dafa wàcc sigi mu yaakaar ne Modou kaaw na mu daw di jëli tànk ba. Modou suro xool bi mu jóg la ko Modou mbaar. la ilaha illallah. mais Siteu du def loolu. muy def. li muy def du gëmu ko. Siteu jour combat bi lépp lu mu xeeñ di wow. bu woowee xeex Modou du gëm xeex. xeex bi xeexul xeexaanul. bu ko dóoree la fay coob mu ngi coup boo xamante ne ni bu ko Modou jëlee lambam du neex de. mu croisé gauche ba. ca xelay bëre ca xel mu nax du bëre. laa dikkal ma ci Modou yan argument la war indi kanamu Siteu ndax Modou yaakaar naa ne kenn dootu ko jàngale muy bëri. mooy sëf ko bis bi. bàyyi ak Siteu bis bi. waaw. ndax loolu war na ko ci bis bi. waaw. dikkal ma ci. Modou lan lay wutati ci làmb. dara. ah. wutatul dara ci làmb. waaw yaa ngi bëri roi des arènes ñëpp nee nañ yaa man. amoo droit def erreur. dëgg la man bu doon maa andi Modou. war bi sifflé direekul ndànk. wuti ko lu mu la jox nga wecc. dëgg la. mais leneen loo fa def erreur mën naa am ca mu wax la beneen affaire. maanaam bu dee ne làmb ji am na. waaw coow mën naa am. nan la coow mën a amee Leuz bu dee làmb ji am na. ndax waa Tarkindaay. waaw Tarkindaay lii ñu def ak Papa Sow. waaw bëri ko Papa Sow ñaari ale yëpp. waaw Modou nangu loolu.
kaw Modou nangu loolu dina am te xeex bu amee mën naa perturber làmb kooku Mansour Ba moo si jël ay mesures yu leer nañ kooku ci côté am la. léegi ban message ngay jàllale supporter yi nga xam ñoo ñëw ci bis ba. merci li ma koy jaaree ñee parce que ñoom waa Parcelles am na lu ñu leen xamee ñoom côté boobu méttiwul man tarkindaa laay wax parce que man Pikine laa bokk te Pikine ak jàmm gën du dër comme niñ koy waxee te mënuma o faral waaj ni ñu def ñaari ngoon waaw mënuma koo faral tarkindaay laay wax comme ni ñoom niñ ko daan defee t-shirt lu mu seer ñetti junni ay booy ndaw dañ koy jënd ticket lu mu seer booy dañ koy jënd ànd maas génn gunge seen bër mu ñëw defal leen ko ni mu ko daan defee feccee leen lu neex bëre yàlla may ko ndam mu ñibbi c'est amul leneen loo xamante ne nii war na koo def surtout supporter wu nu mu tuddati Modou yi supporter Modou yi am na ñoo xam ne ñëngal mais dafa am booy yu muy àndal booy yu jógewaat yeneen parcelle ci ginnaaw côté Grand Médine lu demee ni spécial bi Anaconda ma le foofu nañ fa ñëw après supporter yi parcelle comme dañuy wax 1 ba 26 ñoom tamit nañ ñëwee comme niñ leen xamee woon rek nañ ñëwee niñ daan ñëwee waaw daal laay waxee dëgg la foofu laay duggee nag ci combat spécial bi mu doon combat boo xam ne ñaar adversaire yi doole kenn du naataale seen doon daanaan ci wàllu la ndax tey yaakaar naa ne ku le Anaconda gis nañ li nga xam te wan nañ ko ci làmb waaye Maale kenn demul mu des fi may njëkkee tey ci Maale Maale dafa doonoon nit koo xam muy débuté dañ ko doon séntu fu sori mais dafa dem ba dernier mois xàmmeetuñ kuy Maale loolu tamit bëgg nañ nga dikkal ñu si bu baax waaw Maale booy xool géejawaay Maale ak Pambaay ñoo fa dàq bëri dëgg la maa ngi fàttali ko tàpp saana ba tafaatin waaye kenn du moom daay bu nga koy jël di ko wër ndomba di ko bay ndeysaan waaw moo Gris Junior bi sotti booy ñaa gàllaaj billahi di ko daan mu ne yàq boobu maa ngi esaat dëgg la Iba Mar ndeysaan tafaatin de fël ñu ne kii fan la koy jaar billahi loolu maar la moo liggéey loolu dëgg la parce que jamono ji moom moo fi nekkoon ak trompeur waroon nga koo xam ne fii Baba Jaxal ne moom États-Unis mbër moo dégg mu am benn defet ñoom ñoo leen ko jox ñoom ñi ñu ma lay wax nii muy marle moom muy trompeur dëgg la marle nag géejuwaay ak Sénégal sax laay wax képp kuy xool làmb dafa am loo koy jëwee moo fi dàq bëri mais du entraîné dëgg la jiwam la waaw léegi nag moom du dof te du ngaaka tamit xarba la dëgg nante la wax ji mooy li lay may xam nga ko mën naa ko jël exemple ci Lac Rose ba mu demee ba xam ne ko booy ëpp ñu ko fit dàq ñu ko bëre ëpp ñu ko doole dafa dem wuti doole li ko manqué woon wallaay dëgg la mi ngi jëlaat wecc itam dëgg la ana Zarko demaat na retour de waaw jeex na Pambaay nag kenn du ko wax dëgg la mais nag day bëre koo xamante ne ni sungu fa si jël la xam naa xamoo loolu xam nga sungu fa si jël koy Anaconda luy sungu fa njël sungu fa si jël waaw dikkal ma warul tardé maanaam njël la moom lañu war a togg suba nga ni ma Anaconda de dawul xeex ba dawul bëre ba 2017 la ko suñ benn boy bu nekk paak ba daan caatu Bawol Père Birame Ndiaye ko indi dëgg la man ko kii yaakaar la boobu li mu doon indi stadium bi doy na waar di ko booy bi daanee kii ko daanaat booy Seydou bi fii mu jógee. maa ngi fàttali ko Takusaan ak Caatu Ngéwél. Takusaan ak Caatu Ngéwél. alliance biram ñëwal ma ci. cee diggante ma réparé da koo dóor mu daw. ci alliance biram kenn dax koo bëri. dëgg la ku la ko dóor. léegi dikkal ma ci nan la Anaconda war a bëri ak Maale nan la wa Maale war a bëri Anaconda ñu tëj. Maale mooy war a respecté Anaconda. ca bu ko leeree ne Anaconda bu arbitre bi sifflé day xeex seen moom day bëri seen moom. dëgg la ca na bàyyi xel ne ci rakam la jógee réparé. sinon waaw merci sinon dana def ni ëmm seen def kër du balees ca loolu dara jëlu ko ca marle lii bii booy xool na ma naa la mooy kila làmbam ndax Pambaay Tony Junior la jël de waa géey waaye waaw Tony Junior la jël cey loolu dinañ ci dikkaat dinañ ñëwaat waxtaan waaw ak lu mën a xew marle man moom laa faral moom laay ñaanal ndam mook si te yàlla min bi yàlla na leen yàlla may ndam sedd guy mais nag waaw ñoom ñoo fa teg jeexal surtout Marley surtout moo fa teg jeexal loolu am na solo le dernier message bi lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax waa Malika si waaw waa Malika li may wax ñoom mooy àll bu nekk li fa ñuul moo fa dim ñàkk dëgg la mooy ñu jàppale booy fi dëkk suñu champion yi dëgg la général Malika ndeysaan lamb ji passé
ñëpp dañoo waxee benn côté. dëgg la. waa M3 mën nañu seede ak waa Pikine 100 000 francs la kaw si moom. nga ni moom. mag benn gaanu jëm téer. ndeysaan. mu ñëw samp jaaga xeex ba mu jotee mu xeex bëre ba mu jotee mu bëre yàlla may ko ndam. dëgg la. muy soq mi muy Ada Fass. Karaak champion yi fi nekk ba ci booy bi nga xam ne moo ci gën a tuuti. bëreegul incha allah le 4 janvier la war a bëre. waaw nu ngeen ci mën a gën a jàppee. dinañ ci jàpp waaw. ñoom ñëpp nag samay fils lañ samay mbër lañ mais kii sama fils la. waaw ba ci même groupe Ousseynou Laay bi nii bu ma duggee ci biir kii bi làmb ji lu ñu wax. moom laa wax. te nag li may gis ci mbër bu ma ko noppee gis ci moom xam na ne bàyyi naa ko. dëgg la. booy yu bëri muy ba ci bulldozer jinne bu ndaw Kër Massar. dañuy ñëw fee ma leen di entraîné mais moom day ñëw mais du ma ko teg ba mu ne ma nii wala naa. ndeysaan. jëm jaabar. entraîné. dëgg la. instant bi amul lenn lu ñu sant lu ñu entraîné. ah ñi nga war a jox cër grand frère nga jox leen cër. yam fi nga war a yam mbër am gétt. dëgg la. mbër bu lëloo day màgg daan yaa nga dégg loolu. waaw yow bul jaaxle. day baax waaw. loolu am na solo. waaw. voilà mbokki internet yi ñu ngi leen di jaajëfalaat yéen ñi nga xam ne yéen a doon saxoo di topp seen chaîne bi di Xelmu Sell TV tey na ñu woon diwaanu Malika seet si koo xam ne tey bu waxee ci làmb woon a wax ci làmb muy Leuz gis nañ li nga xam ne tey décortiqué na ko ci combat bi nga xam ne moo dox ci diggante Siteu ak ki nga xam ne tey mooy Modou Xarañ Lo waaye yemu ca gis ngeen lam décortiqué ci Anaconda ak ki nga xam ne tey mooy Marley naan leen nag mbokk internet yi nga xam ne yéenay saxoo di topp seen chaîne bi di Xelmu Sell comme niñ ko daan defee bu leen di fàtte di partager ak abonné ñu ngi leen jox dig daje ci beneen gox ak beneen daanaan ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax